salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi dellu siwaat ba tey rek ci dénkaan yi nga xam ne sëñ bu mag bi radiyallahu anhu moo koy dénk lenn ci ay mburitam kon dénkaan yu am solo yoo xam ne waxtu ne war nañ koy fàttali ak di ko jéem a leeral bokk na ci dénkaan yooyu boo xam ne mi ngi ci majmuwa bi nga xam ne sëriñ Modou Diagne dajale woon na ko mooy ifaadatun wa irsaadun li baadil mustafidina al mustarsidin mooy jariñ luy jariñ ak luy orienté ñeel ñenn ñi nga xam ne dañoo bëgg a jariñu ak njaam dañoo bëgg a gindiku noonu la dénkaane bi tudd mu tijjee ko nag a'udhu billahi min ashaytaani rajim musulu ci yàlla borom bi subhanahu wa taala mu musal ko ci saytaani ma ñu jam soril ko yërmaane yàlla rabbi a'udhu bika min hamadati shayatin yow suñu borom maa ngi muslu ci yow ci jax-jax yi nga xam ne saytaane mi ngi koy jax-jaxe ci sama xel ak xeli mboolem doomu aadama yi ngir yàqal leen seeni jëf wa a'udhu bika rabbi an yahduruni yow suñu borom maa ngi sàkku ci yow nga musal ma ci saytaane mu bañ maa teewe waxtu ba nga xamee ne maa ngi sukuraat bismillahi rahmani rahim mu tàmbalee ko ci turu yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji yërëme ci àdduna te aji yërëme alaxira mooy kiy yërëme ci àdduna ak kiy yërëme alaxira sallallahu yàlla na yàlla dolli xéewal ala sayyidina suñu sang wa mawlaana ak suñu kilifa muhammadin muhammad wa alihi ak yu ñoom wa sahbihi ak sahabaam wa sallama tasliman tamu dolli ko wóolu ak wóolu wala tamu dolli ko muccal ak mucc kon ginnaaw bi nga xamee ne tudd na turu yàlla dafa daal di julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam ak mboolem sahaaba yi ginnaaw bi musuloo ci saytaane lépp lu xeetoog ñoom nay faadatul lii ak jariñ la wa irsaadun ak orienté mooy ak gindee wala jubbanti li baadil mustafidina ñenn ci way jariñu ñi al mustarsidina way gindiku yi ñi nga xam dañooy sàkko ak gindiku mu ne tuubal lil alimi ñeel yàlla borom bi subhanahu wa taala muy aji xam wal xabiiri ak yàlla mi nga xam ne mooy aji dañ kumpa fawran ci lu gaaw min kulli sayin ci mépp mbir moo xam ne xat yu xaaki dana nuru jawran ak tooñ mu ne ko yow murid bi yow taalibi maa ngi lay dénk na ngay tuub ci lu gaaw jëm ci yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji xam waaye mooy aji dañ kumpa nga xam ne dara ump ko waaye tuub nag ci lu gaaw saa soo defee loo xam ne mi ngi nuru ak tooñ moo xam muy tooñ sa borom moo xam muy tooñ sa moroom wala tooñ sa bopp waskurhu nanga ko sant moom yàlla fi layli ci guddi wa fi nahaari ak ci bëccëg ci naka nga koy sante nag mu ne bi taatin ci topp fi sirri ci lu nëbbu wal jihaari ak lu ber mooy lu feeñ na ngay sant yàlla ci guddi di sant yàlla ci bëccëg jaare ko nag di topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem moom suñu borom subhanahu wa taala ci lu nëbb ak lu feeñ wayen taxarrayta ndeem nattale nga ndeem sàkku nga ndeem gëstu nga ndeem jublu nga arida ngërëm la wala adaba ak teggin ya fii kulli shay'in ci mbépp mbir taxdu da nga mujj bisral udaba di mbégteem mbooleem udaba yi mooy ñi nga xam ne dégg nañ xam-xamu adab bu fekkee ne daal yaa ngi nattale ak gëstu ngërëmal yàlla borom bi subhanahu wa taala ak tamit di gëstu ay teggin ci mépp mbir moo xamante ni yaa ngi koy def da nga mujj doon koo xamante ni mboolem nit ñëpp dañuy bëgg ci yow wayin tawaadaanta ndeem toroxlu nga muy wàccee sa bopp tuzaffar def na la tuufuloo birtifaain ci ak yëkkati mooy loo gën di wàccee sa bopp rek suñ borom bi la gën di yéegal wayin tabarrakta ndeem barkeel nga tuzaffar def na la tuufal bintifaa ci njariñ mooy saa soo fekkee ne yaa ngi barkeel mbir moo gis wax ca barakallahu fiika wala xeet yu mel noonu suñ borom subhanahu wa taala dana la defal njariñ yu bëree bëri wala boo góorgóorloo ba suñ borom defal la barke suñ borom dana la defal njariñ yu bëree bëri walta taxarra na ngay gëstu ak a nattale fi umurika ci mbooleem sa mbir yépp alburura mbaax lépp looy def na nga ca gëstu la nga xam ne moo gën a baax nga def ko lépp loo xamante ni wér na la baaxut bul ko def wax sa na nga ragal al ilaha yàlla laa tamit bul jeng li dil xururi jëm ci boroom ak waru muy bul jeng jëm ci koo xamante ni dafa waru muy saytaani ak nit ku waru waaye na ngay dëgmal yàlla borom bi subhanahu wa taala ci sa mbir yépp te nga ragal yàlla wa sakkinil anfasa na nga dëkkal nooyi ya fil maamuri ci ndigali yàlla borom bi subhanahu wa taala so nooyi yi ngay nooyi muy dem nooyi goo nooyi yow murid bi na nga koy dëkkal ci ndigali yàlla borom bi subhanahu wa taala bul nooyi mukk ci loo xamante ni ndigalu yàlla du ca juddoo yàq fi ka dana la fegal moom yàlla kon maa la nga xam ne lam yarda gërëmut bul umóori borom mbir yi loolu daal boo ko defee yàlla mi nga xam ne mooy borom mbir yépp dana la
dana la fegal mbooleem jàqare yi, dana la fegal mbooleem tiis yi. kon nga gis ne dénkaane la boo xamante ni gàtt na lool waaye mi ngi làmboo jariñ yu bëree bëri yoo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi koy jëfee mën nga caa jariñu àdduna waaye mën nga caa jariñu ëllëg yomal xiyaam.